رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا رديت عن المولى تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرمني ربا. asalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou maa ngi siyaare bu baax di sant yàlla bu baax ci màggal gi nga xamante ni moom lañ fi dajewaat fii ci jannatul maxwa ci dëkkub Serigne Béthio mi moom Serigne Saliou di santaat yàlla bu baax ci kër gi ñu fekk tey muy sunu mbokkum taalibe di sunu magum taalibe di sunu jëwriñ di jëwriñ Kébé te ñu xamee ko ci Kébé Bordeaux ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare njabootam di siyaare mbokk taalibe yi ñu fi fekk yëpp Serigne Touba jërëjëf. waaw njëriñu màggal ku ñu laaj ci njëriñu màggal di nga xam ne njëriñu màggal sabab bi du kenn ku dul borom màggal gi muy Serigne Touba. ndax ñëpp xam nañ ni tubaab bi bi mu ko jëlee yóbbu mooy liggéeyam bi mu doon def te ñëpp jàppee ko ak naqar te muy mbégte ca moom yóbbu ko wiir Gabon Mayomba ànd ak moom ci géej gi fi nu ànd ak moom yëpp loolu yi lépp ñu ko teg bi yàlla ne noo bëgg ma doxe kook ñii dana ko baal naa ñëpp lenn laay sàkku mooy bis bii bu agseetee nañ ma ci santale yàlla lu waay mën ganaar bëgg leem na nga ko def ci bis bi di fukkeeli fan ak juróom-ñett ci weeru safar. Serigne Touba nag fexe na ba lëm ca dële lépp dëppook ak fukk ak juróom-ñett muy 18 safar mooy dani ganaar bëgg leem njëriñu màggal googi nga nu laaj tamit Serigne Saliou Mbacke mii di Serigne Touba moo nu ci yee ndax ñun màggal nañ ko xamee woon bu njëkk mooy paas ñëw Touba bu ñu ñëwee toog ci dal yi lekk la ñuy lekk ñibbi nekk yoo màggal gi rend la berne. Serigne Saliou moo woo sëñ Béthio fii ci këram booba sëñ Béthio ngi màggalee ci këram gi fii ci Touba laata muy tàmbali màggal fii ci jannatul maxwa. Serigne Saliou ni ko bis ni tey na nga xam ne day sak màggal mooy samak màggal yow Serigne Béthio def naa sak màggal muy samak màggal kon loolu yi lépp la nga cay déggee mooy Serigne Saliou moo ko nangul màggal gi moo tax la ca Serigne Touba dële de ganaar ba gileem Serigne Béthio di ko yeew ci péncam mii ak nga gis ni mbokku taalibe yi jugee bitim réew ñii France ñii Amérique ñii Asie fu nekk ci àddina bi di daw di ñëw loolu mooy oote bi te loolu it mooy dox bi te ci loolu la ñu Serigne Saliou yar ba kenn ku ci ne xam nga dayob màggal bi dëgg-dëgg mooy rendi berne moo tax nga gis nii mu demee te jallaw gi dëgg tàmbaleegul fileeg demuñu nag suba. waaw bi ma la ciy wax ci lu gàtt man mii maay universel Moussa Gueye maa ko nekkal ca Mali Bamako mooy sa bopp Serigne moom laa gëm tey ak ëllëg moom laa yaakaar it tey ak ëllëg góoma ko dul Serigne Béthio waaye jëmm jooji di Serigne Béthio sabab bi ma demee Mali moo ma wax ni ma Malikat damaa gis ni ay nag am na fa te nga fay sama jëwriñ ma bëggoon a xam ndax Mali mën nañ fa am ay nag yi màggali Serigne Touba ma ne ko waaw ci la yabalee doomam ju tedd ji Serigne Khadim Thioune ñu fekk ma Mali ak ñam daan àndal ñuy ñëw di jënd si nag ya di ko jënd ci ay lim yu takku di ko indi Sénégal ngir màggalug Serigne Touba gi ràññee naa bis ñu jënd ba jeexal ba war a ñëw dugg ci oto yi ñibbisi wala dugg ci avion yi ñëw mu woote keroog ci sama téléphone bii la woote te li may wax télévision laay wax te sëñ Khadim Thioune nag may dégg mu ne ma Moussa nakamu ma ne ko ñoo ngi sant bu baax lépp baax na nag yi dugal nañ ko ci camion gi dàq nañ ñi ngi ñëw Sénégal mu daat ni
déedéet bu leen ñibbisi ndax fii may wax ak yéen waa bitim réew ñenn ci waa bitim réew ak Sénégal gii indiwaat nañ fi seeni addiyee màggal ba toll nañu ci téeméeri million ak lu teg maa ngi koy jox diw mi ngi fexe ngeen jot ci Mali ngeen jëndaat ko ay nagi Serigne Touba ay nagi màggal indi ko ci màggalu Serigne Touba gi du ma fi téye dara ndax ñoom nañ koy joxee màggalu Serigne Touba gee tax te du ma fi téye dara ñi ngi koy indi ngir ngeen jëndaat koy nag dolli ko ci nag yi ngeen jënd loolu moom dund naa ko ci moom te it sëñ bi ku wéet di nga xam sa bopp Serigne Saliou liggéey bii Moussa Serigne Béthio ñun ñii boo duggee Ndakaaru doon na barab boo xamante ni ay jullit a fa dëkk ay nit ñu baax a fa dëkk waaye daa doon barab boo xamante ni barab bu ndaw neex a sànkoo la ndax lu nekk fay yëngu muy Ndakaaru ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen ci biir Sénégal yàqu ndaw daa gaaw ci jamono waaye ñun ni ñu sëñ Béthio jëlee ba indi ñu ci cant gi ba nargal ñu ci ñu gëm Serigne Saliou ba di ko sant looloo raar loolu nag ñu ngi ko ci sant bu baax loolu moo ñu jural lii loolu moo tax ba Serigne Saliou di def sekkerem ba kàddoom yu mujj dane ko neel sa taalibe yi nanu fonk màggalug Serigne Touba yi Serigne Touba gi neel sa taalibe gi sa taalibe yi nañu jàng xasida yi Serigne Touba yi neel sa taalibe yi nañu fonk gàmmu gi Serigne Béthio teg ci ni maa ci teg le 17 avril kon ñun bàyyi nañ ñokk loo xamante ni sommet la boo xamante ni ba àdduna du tukki ci la ñuy nekk ba suñuy sët ñëw nekk ci wax naa ko léegi ni cant gi tàmm léegul cant gaa nga ca kanam kon loolu ñu ngi ciy santaat yàlla bu baax may daaneel sama kàddu ci jëwriñ ju Kebe mii ñu toogal di ko sant ci xéwal yi ndax kër gii kat boo ko xoolee di nga xam ni Serigne Touba dimbali na ko lool ndimbal gi nag du lenn lu dul gëm gi mu gëm Serigne Béthio yaakaar ko doyloo ko ci lépp kii ngay gis di Kebe mi moo njëkk am keneen sax amu ko moom rek am ci cant gi ba cant gi daj soxna su tudd Cheikh Béthio te loolu sëñ Béthio ko teralee ba mu ko koy jox dana ko yow rek koy am te du amaat moo tax gisaatoo ko ci cant gi ku am Cheikh Béthio moom képp ko am mu doon jëmm joo xamante ni jëmm ju lewet boo duggee ci kër gi rek gis ñoom soin bu suwet gis ñoom Pape Latir mii lii may wax nii moo ma ko dàq foofu di sama kilifa nekk ba réewum tugal nga gis fi léegi jàlloo mi yoroon caméra sëriñ bi ak mbokk taalib yi nga xamante ni ñooy liggéey ak ñoom ca tugal ak soxna yee nga xamante ni samay wóllëre lañ maa leen fi indi tey ak yéen ñii toog ngeen xam ni fii kat ay borom bopp ak borom xel rek fi toog te ku amul cër ci yàlla kenn du la fekk sa biir kër cër ga ko yàlla cër la nag moo tax ñii ngay gis ni ñoo nekkoon ñu mel ni dañuy tuddee seen bopp ay ancien ci sëñ bi ñëw roon na ko nii muy jëmm ju baax yàlla na yàlla yokk xéwal yi yàlla na yàlla guddal fanam yàlla muccal ko yàlla aar ko yàlla wéral ko ci lépp kon asalaamaaleykum wa rahmatullah santaat nañ